entre de Toro borom grand yof Nice. Toro borom grand yof moy dug ci ni ndaysan mu nga ci deba deb dogu bol baangi ni ndaanan bu mag bi da toj mbapat tay nak ndaysan ñew na fi nga xamne moy arène nationale mosna fi jaar c'est le champion de bawol nek ci écrit grand yof mbolo gaay ku ma sa na ñoy yengal ne bawol lañu dekk gaay ñoy yengal nonu ne bawol lañu dekk gaay ci rek las ñi ñoo wara dug ñe ñoo wara dug fofu lañ tollu gaay yaangi ci rek las waaw waaw neena ñi bawol lañu dekk waaw waaw borom bawol la ngi ni gaay yaangi nonu ñu wara dug selection ñu kanak kan ñoo wara dug gaay neena bawol lañ dekk Bawol lañu jëg La maser du bawol oh Way mbor ma fe ñati na way ñakay jox bagage ci lañ jaw Tay sa mbor fe ñati na mu ngi nonu journée Usain production la Wow, wow. Moy borom bawol. Borom bawol la ngi non. Borom bawol la ngi ni. Écrit grand yo. Wala mom bolam ni. Wow, wow, bawol bawol ya ino commencé duk ci. Excès bu ñu ñom ñep. Toro noir. Ne bawol lañu def. Waral ñom ñoy dug ci non ak ségu ñu ñom ñep benen ful ba ngong di ñew ayan ku deg séra do mu bol ba ngi ni mu ngay wër geewu mu nga ci dé ba dé mu ngay wër geewu ba di def dé ba dé deba deb mo nga ca deba deb toro noir
Ini Yesus.